wax ji voilà. pour dëggal sa wax ji ne ñun bokkuñu fenn parce que booy tas xibaar ah am na ay taskati xibaar sax yu dem bokk ci parti politique ñëpp xam ko comme ça def topp ku nekk am nga mais ñun sax. bokkuñu fenn mais dafa am réew mi fu mu toll mooy booy wax dëgg ñu jàpp ne carrément dafa am foo far si dañ fi gis ay nit ñu bari dañu gis ay dossier Ousmane Sonko yu bëri yoo xam ne dañ ko def mode fast track pour éliminer ko politiquement ñu gis ay dossiers yoo xamante ne nii ay nit ñu ngi koy am te bokkuñ ci ku jég politique bi seen dossier du dem bu nekkee lu jëm ci ñoom la noonu du demee noonu mais lépp lu jege Ousmane Sonko dañ koy accélérer dindi éligibilité am yaa ngi dégg fexe ba éliminer ko ba duñu bokk tey Ousmane Sonko moom nga xamante ne mi ñu doon éliminer pour du bokk moom moo leen def équation parce que ni mu leen defee équation dafa leen won ne carrément man du ma bokk waaye projet bi day bokk quelle que soit nag la personne mais